Hello. Malo. Malo. naan nii fii laa taxaw fii. boobu lu mu ñëw nii. waaw damay jékki-jékki mbëri yi fii 1 2 dafa laaw 1 2. waaw laawaat laaw direct kan day waat force fii laaw sa loxo yow sa loxo bopp. waaw da ngay osé ba nga xamante ne maam coup bi da ngay xam ne lii loxo la mën na laa dal yow ni mu lay dalee noonu nga koy dindi. par dafa war a joxe coup mais ci biir joxe coup fii ngay toog fii ajak dóor gauche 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 léegi boo léegi moo leen gauche waaw léegi da ngay am gauche droite léegi ci droite waaw mais bul yóotu taxawaatal dafa na waa sànni gauche droite am fii xam gauche droite léegi am man kii laa ko am waaw comme naa gauche droite droite bi laay yëpp gauche ma ne voilà mu ne gauche droite waaw bii chaque jour mooy doon gauche bii jiitu waaw chaque jour mooy doon gauche mais su ma nee gauche waaw tay maa ngi gis kii bi mi ngi kii de macha allah yaa ngi war ñëw teg si côté après da ngay kii wala bàyyi woo ko rek encore encore alay dogo dogo waajal bopp ñu ci ren nice waaw day daanu force Mbaye Doudou Seck fils de Doudou Seck l'héritier de Doudou yaay katay ngi noonu champion à suivre Mbaye Doudou Seck 3 combats 3 victoires. waaw ci espoir yi la de
aca waa fils de Doudou Seck mbokk internet yéen ñu ngi suivre si Pokola Balde officiel ñu ngi leen nuyu di leen siyaar tey di leen wax ñoo ngi leen indi benn champion boo xam ne ku ko dégg si làmb war nga ko bàyyi xel muy kan Mbaye Doudou Seck suñu nee Doudou yaay kati rek waaw kon kii su ñëw bëree su bëree war naa bëree su bëree war naa bëree mu nekk xale nag nekk espoir bëree gum 3 combats 3 victoire te kii ñëpp ko war a jàppale làmb ñëpp ko war a bàyyi xel ñëpp Mbaye ñoo ngay nuyu waaw billaay walaay de siyaar Alaaji Abdou waaye fii xaar nañ la de gars yi la ëppee yaa ngi waajal yii waaw nga am combat bu rëy le 29 waaw le 29 la incha allah war ko bëre le 29 incha allah yaakaar moom bi sax yaa karbala mu gën kër Mbaye Fall waaw laaj karbala la noo koy waajalee ba yaa ngi si affaire yi lu metti sax ba ak sëñ Fallou Mbacke karbala yaa ngi bëre la de champion la de xaa ko mën maa ëpp doole ba ak sëñ Fallou Mbacke karbala champion la mën maa ëpp doole billaay walaay taalaay noo leen waajee combat bi 1 minute pasivitas 1 minute waaw 30 secondes yaa ñu ko tàmmal de 1 minute 30 secondes ba ak sëñ Fallou affaire jeex maa mën maa ëpp doole ba gars ñu koy waajal bu baax oui waaw billaahi waaw mafia bi yëpp gay ak sëñ Fallou Mbacke waa Pikine war nañ jàpp si doomu Doudou yaay kat yi nekk écrit Fallaye Balde 3 combats 3 victoire gars yi war nañ la teg loxo waa combat waa victoire la waaw bee tamit est-ce que xam nga leen yow yaa war a ibbil Ama Balde incha allah yow yaa war a ibbi samedi ak sëñ Fallou Mbacke laa war affaire waaw de yow yaa war a ibbil Ama de incha allah rabi waaw day waaw noo leen waajee Gris Bordeaux Gris Bordeaux ak Ama noo ko waajee Gris Bordeaux mi waaw question de mooy billaay walaay mooy question waa Fass dañoo bëgg combat bi mais waa Pikine ñoo gën a bëgg combat bi waaw waa Pikine ñoo gën a bëgg combat bi de combat pour sax Ama rek billaay xaw sa xiir la caw sa xiir la Ama Balde ma fi Ama Balde bi xoolal caw sa xiir la wóor na yàlla waa Fass daal nee nañ Amadou amoo leen di téye waa Fass xoolal ñu def ko gisee fermé xool waaw waa Fass ñu nekk fii rek waaw dit waaw loolu noonu wax waaw patati patata mais ay la 30 incha allah ay Ama Balde yaa ibbi le 29 ay pël bi yaa ibbi le 29 moo xool xool le 29 bi xoolal moo Ciao ko nee ba pare ciao waaw baak sëñ Fallou le 29 bi ana ñoom Mbaye Tall ñu ngi waajal combat bi waaw ñoom Mbaye Tall ak ñëpp waaw Pikine yëpp nañ génn jàppale fils de Mbaye fils de Doudou Seck mi Mbaye Doudou Seck nekk écrit Pikine Fallaye Balde di doomu Doudou yaay kat yi da ko gaa yëpp jàppale waaw le 29 la di woo Kanji mu ñëw jàpp si combat bi ne ko ñëpp jàppale waaw Pikine ñëpp nag waaw Pikine fépp waaw ba Géejawaay ak fépp sa fan si nekk waaw Pikine waaw Géejawaay waaw fépp daal aca Mbaye Doudou maa ngi Seck ko quoi gars na waaw nice kay fay bi la quoi toujours xew loolay bonus bi wax jëla nag quoi mais xoolal damay dóoraade mais xoolal mënu ma wax de mais damay dóore jëf nga gën a mën waaw jëf laa gën a mën ka wax